waaw chaise anglaise peinture carreau lampe yu leer nañ climatiseur siwo bati la siwo bati dara fi jaarati siwo bati la siwo bati la siwo bati la siwo bati la daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk Siyo Bati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na lépp lu jëm ci wàllu sanitaire moo xam chaise anglaise la ak ay yëfam am nañu ko revêtement sol et mur biir ak biti bu taaru lool électricité bi itam mi ngi en place façon lumière boo bëgg am nañu ko waaye fàttewuñu benn yoon plomberie ay tuyaux ak robinet yu mucc ay façon peinture boo bëgg am nañu ko. képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii da ngay def www.siyobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65 Siyo Bati votre quincaillerie de référence. ayca jërë ngeen jëf mbokku internet Lutte TV ginnaaw bi ñu nuyu rek di leen ziar di am mbégte contentement leen saa su ne si programme Lutte TV tey nag ki ngeen jàkkaarloo yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté si wàllu sport. rawatina nag li nga xamante ni rek mooy maanaam lamb parce que yaakaar na ne ku ne sport lamb moom donte culture la waaye kenn mënu ko génne si sport. Père Laye Diaw nekk koo xamante ni yaakaar naa ne xam-xamam màcc na si wàllu sport waaye avant dara dañ koy nuyu dalal ko bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV Père Laye maa ngi lay nuyu. jërëjëf di nuyu say xarit yi nga xam ne ñoom ngay àndal. ci ligne bi. xam nga foo fekk footballeur rek bu la neexee nga waxtaan ak moom lamb. foo fekk footballeur. bu la neexee nga waxtaan ak moom lamb. parce que benn langue la. footballeur yi ak lamb ji est-ce que xam nga am na benn moment au Sénégal Iba Mar balaa lamb ji di door football bi tas dañ daan nekk ca lamb ji di tëgg ak di bàkku ak di fecc di déglu nag football bi balaa ñu commencé bëre football bi tas am na ñu xam ne dañ daan jóge directement Demba Diop daw Iba Mar daw Iba Mar parce que bu ñuy agsi Iba Mar ci la ñuy teg le premier combat ba tax na moo tax footballeur yi ñëpp am làmb ñëpp am ay mbër ci footballeur yi ba tax na soo ma ci woowee mën naa ci waxtaan bien sûr dama koy njëkkee ak notre défunt père rek di Mbaye Guèye te yaakaar naa ko xam ne ku ne xam na Mbaye Guèye xam histoire ak football xam histoire am ak Jeanne d'Arc de Dakar gis nga Mbaye Guèye bi ma mujjee waxtaan ak moom bi mu ko mujjee waxtaanee mooy bi ñu ko defee chef de quartier Fass Mbao ma kontaan ci trop parce que dañ ko jox identité bi mu yellool moom Mbaye Guèye gis nga cachet yi fii mu toll tey Mbaye Guèye moo ko fii indi ndeysaan mën naa ni Mbaye Guèye ak Double Less xam nga presque dañ jiitle Mbaye Guèye ak Double Less xam nga dañ jiitle ci biir weer wi wala peut-être weer ak i fan ñu jiitle Mbaye Guèye Double Less ak Robert ñoo ko fi indi ñoo indi mbër di laal million booba temps le plus grand promoteur c'était Bassirou Diagne Marème Diop grand serigne de Dakar booba temps d'ailleurs Bassirou Diagne moo doon animé tribune de sport ba ci rajo Sénégal tribune de sport après la ko bàyyi ak Tafa Ndiaye mais Bassirou Diagne Marème Diop moo ko daan animé waaw après la ko bàyyi ak Tafa Ndiaye alors Bassirou Diagne bis bi muy engagé Mbaye Guèye pour xaw ma mu bëre kan Bassirou Diagne dafa seeti Mbaye Guèye booba temps mbër yaa ngi ci entre 300 400 mille ñu ñëw Mbaye Guèye yéege ba ci 1 million nee na bi mu ko yéegee 1 million daf ko doon tooñ rek comme léegi mu fekk la ngay jaay lu war jar 100 francs nga ñëw nga may tooñ ni ma 500 laa koy jaayee may réfléchir da nga ko fay bàyyi alors moom tamit bi Mbaye Guèye yéegee 1 million ñoom bas ni ko négal ñu ñëw mu taxaw nee na dafa doon waxtaan dafa doon kaf rek faf gaañe d'accord moo indi Mbaye Guèye Robert année yooyu je me souviens maa nga Kaolack au début des années 70 keroog bi ñu waree bëre ñu war leen fay ku ci nekk plus d'1 million defe naa 1 million 200 dafa nekkoon lu rëy 1 million 200 dafa nekkoon lu rëy parce que cachet yi dafa jógee 300 400 mille jëm 1 million 200 Mbaye Guèye nag di ku bare soppe li tax mu bare soppe moo di dafa yàggoon ci mouvement associatif bi doon na football Mbaye Guèye doon na football ci nawetaan yi ba bis d'ailleurs mus naa yóbbante sama benn xarit
boo xam ne daf ko jege woon. mi ngi tudd Ibrahima Diop. di sama xarit trop depuis Ndar. on a joué au football ensemble au Tropical. Ibrahima Diop nekkoon fi maire Sam Notaire. jege trop Mbaye Guèye. ma ne Ibrahima dama la yóbbante ci Mbaye Guèye. ni ko Jeanne d'Arc lay supporter ñëpp xam nañ ko. Jeanne d'Arc bare na soppe. mais xamal ko ni que Mbaye Guèye am na ñu koy supporter te supporter wuñu Jeanne d'Arc. boo seetee proche entourage am ñu ci bari waa Jaraaf la woon ba ci Moussa Dia. Moussa Dia ay békki la amee woon di grand frère ci Oumar Dia bu RTS. Jaraaf moo nekk ci xol bi tey ñu ngi ci proche entourage wu Mbaye Guèye. alors loolu li ci attiré sama attention dafa am benn demi-finale de coupe du Sénégal en 72 diggante Linguère ak Jeanne d'Arc mu am ci incident yoo xam ne Mbaye Guèye daf ci feeñ. Mbaye Guèye daf ci feeñ. ci côté Jeanne d'Arc ma gis ci ay supporters yu Linguère yu nii. Mbaye Guèye laa doon supporter bis bi su ma saan daanu du ma reer mais à partir d'aujourd'hui bàyyi naa ko. waaw xam nga mooy situation bi nga xam ne boo dee nitu ñëpp. da ngay modérer sa position. waaw boo dee nitu ñëpp. da ngay moytu naan fii laa bokk. bu la ñëpp jabootee. même sa biir kër. sa doom ji la gënal. soxlawul nga koy wax. mais dajale sa ay doom naan kii moo ci gën kii mooy sama xarit baaxul. yaa ngi koy jox loo xam ne dana diis ci moom. te yaa ngay ñàkk ñeneen ñi baaxul pour ëllëg. alors yóbbante boobu laa yóbbante woon sama xarit bi ci Mbaye Guèye. te niru na lu ko observé. parce que après daf ci conscient. dafa conscient ni. dañ ko sopp fii ba Casamance. Ndakaaru ba Casamance Mbaye Guèye. dañ ko sopp Ndakaaru ba Ndar te muy Jeanne d'Arc te ñooñu ko sopp bokkul ak ñoom équipe. te war na di leen may cër. te muy lu important. Double Less ndeysaan. Double dama mus a ànd ak moom voyager. keroog laa ko gën a xam. en 1980 dañu ànd Moscou. aux Jeux olympiques de Moscou. am na bis boo xam ne sax ambassade du Sénégal la ñu añee. ñu invité ñu fa ñu dem lekk foofu ceebu jën. man ni comme dama gëj Sénégal. te attaaya ji man nam gëm naa ni ma rek maa ko ma defar keroog man maa xiim bi ñu añee ba pare. man maa doon xiim attaaya. Double Less ngi toog sama wet ñu ngi waxtaan. bi ma xiimee ba jox ko plateau bi. dama ko ni lees jàlleel. gis nga kaasu attaaya. kaasu attaaya bi ñeent la ci jël teg ci kanam ma ne ko mel lees lii looy def ni mu ni man sama kër nii laay naanee attaaya waaw ñeenti kaas waaw mu ni man sama kër ci weeru ndékki laay naanee attaaya moo tax nii laay jël. muy nag ku nga xame ni dafa woyof ba xaleele. Double Less dafa woyof ba xaleele. soo ko jegee sopp ko. mën nga koy séen xamuloo ko. mais soo ko jegee boo ko xamee sopp ko. Balla Gaye mos naa dajeek moom biir RFM mu ñëwoon ci émission làmb ji booba Ngañ Njaañ ka amee. ñuy génn tase ma ni ko boo demee ci sa papa nga ni ko. dama fay sama attaaya jëwoon ci Moscou. soo ko waxee dana comprendre Balla Gaye dafa réew a sonn. alors muy nekk nag ñu nga xamee ni marqué nañu seen jamono parce que xam nga nit ku ci nekk. li mu nekk. na ci wane boppam rek. parce que bi su nekk dama naan gis nga Kaaba ga ña fa daje ñëpp bokkuñu fi ñuy jaar. bokkuñu lañ doon def. ña ca Kaaba. ña fa daje. ñëpp bokkuñu lañ doon def. tegtal bi moo di. chez les hommes du siècle. Youssou Ndour mi ngi ci diggante Senghor. ak Cheikh Anta Diop. bokkuñu liñ def ba dugg foofu ba dugg ci boobu nekk. Youssou Ndour. chez les hommes du siècle. mi ngi ci wetu Senghor Cheikh Anta ak Battling Siki. kon liggéeya ngo ku ci nekk li nga nekk rek. wane ci sa bopp am ci identité. dañ la yóbbu. kon Mbaye Guèye ak Double Less dugg nañu ci néeg bu nga xamee ni fàtte xaju fa kenn du leen fàtte. ci liñ def ku doon bind ci làmb dana bind ci Mbaye Guèye ak Double Less fi ñu ko dugal néeg bi ñu ko dugal. am na jamono ju nga xam ni ku ñu ni sa doom dafa bëgg nekk mbër. nga bañ. waaw mais ñoom dugal nañ ko ba ci seeni doom Balla Gaye dugal nañ ko foo xamee ni tey jii. dugal nañ ko foo xamee ni tey jii
sac la sax la. te nag Double Less ma am ci moom lu passé inaperçu dama am ci Double Less lu passé inaperçu yaa ngi rappelé combat Balla Gaye Mbaye Guèye Balla Gaye Moustapha Guèye yaa ngi koy rappelé waaw avant le combat Double Less ñëw na ci booru ci géew bi. waaw ci booru géew bi woo Balla Gaye ma for ci moom lu mu ko wax xam nga lu mu ko wax Moustapha Guèye sa papa la bul nekk fii di xeex ak moom jàpp ko daan ko ñu ñibbi loolu la ko wax ndeysaan. Moustapha Guèye sa papa la bu fi nekk di xeex ak moom gis nga wax ji ni mu rafet Moustapha Guèye sa papa la parce que kuy saraku papa di sa papa ci sa papa. Moustapha Guèye Mbaye Guèye bu dee papa ci Balla Gaye Moustapha Guèye rakkama mu woo ko ni que Moustapha Guèye papa la. sa papa la bu fi nekk di xeex ak moom jàpp ko daan ko. daan ko ñu ñibbi sama yaram dafa daw ci boobu kàddu parce que loolu mooy mën nga atteindre objectif bi nga bëgg saa nga ñaaw si. sans bu ñaaw waaw parce que xeex ak sa papa ñaaw na parole de sagesse. voilà parole de sagesse. Oui. mu nekk nag tey mën nañ ne perte boo xamante ni tey si wàllu sport la mais maanaam li ñu war a jàngatee si ñoom muy ñaar ñoo xamante ni tey marqué nañ seen empreinte si làmb waaye kenn mosu leen dégg si scandale kenn mosu leen dégg si lu ñaaw par rapport ak léegi tey discorde bi ñuy gis tey diggante mbër ak promoteur ak des fois xam nga. waa xam nga lu ko indi ñooñu ay mbër la ñu woon mbër dañ doon ñëw pour assouvir sur une passion xam nga Mbaye Guèye ak Double Less bi ñuy ñëw ci làmb ji wutu ñëwoon xaalis ñoon xaalis. ñëw ñëwoon pour am xaalis dañ doon assouvir passion comme rek ni ngay bëggee football ni ngay bëgg a dem cinéma ni ngay bëgg a dem géej loolu moo ko def mbër di mbër ba di am mbégte ci bëri moom laa wax ne ñooñu mbër la ñu woon différence bi c'est que tey ji xale yi dañu bëri si pour xaalis. voilà différence baa ngi noonu ñee mbër la ñu woon xale yi dañu bëri si mës naa dégg ci benn ku xam làmb góor gi Cheikh Faye Mbar Ngone maa ngi ko xamee ci Ngañ Jaañ Ngañ moom ma boole woon ak moom bis may wut ku ma waxtaanu làmb Ngañ ni ma jëlal góor gi Cheikh Faye Mbar Ngone bi mu ñëwee xam nga lu ma wax ci Falang mu ne ma Ablaye Falang dafa doon bëre mais amewul woon jikko mbër dafa tubaabee woon trop Abdourahmane Ndiaye Falang. waaw Abdourahmane Ndiaye Falang dafa selloon set ndeysaan. bëre bi dafay assouvir passion dafa di mbër pur et dur ci technique barewul li muy xeex am na ci sax xeexkat yu bëggoon bërek moom mu bañ maanaam xeexkat yu bëggoon xeex ak moom mu bañ bëri. mu bañ am na ci xeexkat yu bëggoon bëre ak moom mu xam ne ñii xeex a tax ñu bëgg bëre ak moom mu bañ bëre ak ñooñu parce que dafa doon bëre moom Abdourahmane Ndiaye Falang moom laa wax ni mbër la ñu woon dans l'âme dañ koy yëg di am envie bëre du ñu woon xeexkat waaw du koo xamee ni dafa bëgg xeex amul ku mu xeexal mu ni maa ngaa dem jëlaa ma jëwut mbër daal di xeex waaw moo indi woon mu ni Cheikh Faye Mbar Ngone ni dafay bëre rek waaye du mbëru jamono ji nga xamee ni xeex bee ëpp kon nouvelle génération bi si nekk ba si seen i doom yi nga xamante ñoo fi ne tey ne si làmb ji tey li ngeen mën a maanaam yebee rek dans l'avenir. waaw mais ñu bañ a fàtte ni ay partenaires lañu léeg-léeg dama gis ñuy def lu nga xamee ni ñu ngi dàq seen wërsëg waaw parce que mbër mu ci nekk ki nga war bëreel mooy sa partenaire u chance mooy sa gagne-pain. waaw da ngeen di mayante xaalis yéen ñaar c'est tellement vrai que veille combat su kenn feebaree wala kenn gaañu wala am événement ba tax mënatul bëre yow da ngay fande kon da ngeen di mayante xaalis dañu xam ni ay producteur de spectacle lañu producteur de spectacle spectacle bu tax nit ñi di fay xaalis nit ñi di jënd télévision di yend ci télévision bi te làmb dafa rafet xam nga boo amee gan Sénégal gan gu nga xamee ni da nga ko bëgg wan sa baaxu réew làmb ji nga koy yóbbu doo ko yóbbu ca football ba
gan gu jógee Europe fa mu jógee la football ba gën a jekk gën a rafet fa la terrain yi gën a jekk gën a rafet soo ko dee wan lu mu gisul da nga koy yóbbu ca làmb ja kon nañ ko defar loolu mu rafet nañ ko valoriser. waaw mos naa fa gis benn làmb bu nga xam ne dafa am incident tubaab yi fa demoon nàcc keroog dama gëmm bi ma gisee loolu dama gëmm dafa ñaaw parce que di wan gan sa bopp ba mu gaañu ci loru ci dootu am envie dellu si loolu gàcce la waaw kon nañ ko defar sellal ko mu set parce que moo di léegi professionnel lañu dañ ko def gagne-pain ñi ngi xëy suba di entraîner di xëy ngoon di entraîner bis bu nekk nga dégg ku ni tel promoteur tëgg ma tel promoteur tëgg ma waaw mais kooku balay am envie tëgg la foog mu am lu mu gis ci yow waaw foog mu gis ci yow yiw ak yar bu tax bu la tëggee li mu ci doon yaakaar mu gis ko ci ñu gis bi Double Less dëddoo Bombardier bi nga xamante ni moo nekk adversaire u Balla Gaye ñu nekk ci contrat war a bëri mais dafa bàyyi ay yiteem yëpp ñëw ba kër Balla Gaye ñëw jaale si ko mais noonu la war demee gis nga bi ma gisee nit ñi commenté loolu ma ni non sax loolu commenté nii la war demee Balla Gaye ci boppam bi mu ñàkkee papaam xamoon na ni ñooñu dinañ ko jaale si xamoon na ni Bombardier dana ko jaale si xamoon na ni Eumeu Sène dana ko jaale si mais noonu la war demee ba ci Modou Lo waaw noonu la war demee Modou Lo wax ci wax ju rafet nee na ci léeg-léeg daañ toog ñaari at yu nga xam ne ni 5 minutes moo leen di boole ñoom ñaar bu fekkoon ni dañ doon yëkkati kàddu pour la défense des intérêts de la lutte ñooy bokk li ñuy wax ñoo bokk li ñuy wax nañ ko rafetal ñoo bokk jamono di ndaw te xëy na sax bu ñu ko rafetalee tëgg combat ci lay gën a yomb bu ñu ko rafetalee tëgg combat ci lay gën a yomb te léegi dama naan pour dundal làmb ji su mbëri doon accepté bëri ci at mi ñeenti yoon benn yoon tous les 3 mois ci cachet bu wàññee bu raisonnable moo gën nga toog at ak genn wàll bëri ci benn yoon bëri ñeenti yoon ci cachet raisonnable ci at bi un combat tous les 3 mois c'est raisonnable te xoolal mbëri ni ñu baree te combat yi rare ci ñoom la mbëri ni ñu baree mais bu njëkk daan nga gis ñu bokk écurie ay ñu bokk race di bëre ñaari pël ci seen biir ñaari joolaa ci seen biir ñaari lébu ci seen biir daan na am waaw parce que d'ailleurs Senghor daan na wax naan attention bis bu tribalisme dee dugg Sénégal foofu lay jaar lamb lay jaar waaw bu tribalisme dee dugg Sénégal ci lamb lay jaar ñu naan mbaru joolaa yi mbaru séeréer yi mbaru tukulóor yi gisoo Sa Thiès ni mu tuddee boppam Sa Thiès c'est un signal très fort doomu Double Less bu tuddee boppam Sa Thiès bu ñu woon Sa Ziguinchor nga ni ñibbi na dafa ni Sa Thiès ci doomu Casamance loolu muy lu rafet loo xam ni c'est un signal unificateur bu wane ni Sénégal ñu ñëpp benn lañu et que fi nga épanouir rek mën nga fa dundee tedd fa ba tax na làmb ji su waree defaru ci ñoom la ñoo koy woyee tey bu ñuy wax palmarès su Double Less tey ay 100 et quelques combats la ñuy wax palmarès su Falaye Baldé ay 100 et quelques combats ba si Abdourahmane Ndiaye Falang waaye tey muy Balla Gaye muy Modou Lo ki si ëpp daanaka 25 combats 26 combats lañ def. waaw 26 combats. soo xoolee quelqu'un comme Yékini que j'aime bien. ndax yaram ndax conduite am. ndax savoir être am. Yékini. pour que nga sopp ko dafay yomb. dafa yomb. ci ordre performance. Yékini est à moins de 25 combats. ñaata défaite defe naa 2. 25 combats defe naa 2 défaites. ku doon seet par ordre de performance. li koy tee nekk roi des arènes barewul de. su ko nekkul encore ba tey. mi ngi ci près de 25 combats man comme dama ko sopp bay topp combat am. fàttalikuwuma fu mu amee 3 défaites. défaitam daal maa ngi ko fàttaliku ci Balla Gaye defe naa 2 fois. Balla Gaye kii Lac 2. Lac 2. waaw Balla Gaye Lac 2 waaw xam nga loolu moo ko xaw def 2 fois. Lac 2 li mu jege Balla Gaye. te comme bi ka Lac 2 di daan keroog Balla Gaye daf ci impliqué trop. moom laa wax ni ku doon seet par ordre de performance. Yékini sorewu ko. dama koy topp bu kii parce que nit ki laa sopp ba accompagner mbër mi. ci savoir être am. parce que xam nga mën ngay seen nit sopp ko. nit ki mën nga koy seen sopp ko. ci ni muy comporté woo mën nga sax sopp nit ndax tur
ndax tur bi nga sopp ko et cetera mu des nag nga bëgg ko mais pour nga bëgg ko ça dépend de lui ci comportement waaw yaa ko tudd nag moo tax faa ma ñëw si parce que décès Double Less bi ba léegi am na sax ñuy wax ne maanaam gisaguñu ko foofu noonu mu ñëw jaale si ni ko ay ñoom Tyson defee maanaam ni ko njabootu làmb daal defee nee nañ daal gisaguñu ko daal waaw de façon ma nee naa dëj bañ nañ ko ba dañ ko rafetal bis ba daañ ci teg ñetti fan ba tey ci dëj ba la daañu ci teg juróom-ñaar daañu ci teg juróom-ñett fan daañu ci teg ñeent fukki guddi ba tey ci dëj bi la waaw ñàkkul mën na am empêchement ak nag jamono yii nga xamee ni ku gàtt tànk noppal nga ñu nga war a fekki noppal sa bopp waaw parce que Yékini day nite boo xamee ni gëm naa ni xam na ni war na fa dem te dana fa dem waaw bu fekkee ni programme ko woon ñu ñuy soppeem na fa dem waaw ñu ñuy soppeem parce que xam nga Yékini dafa mënoon football dégg naa loolu moo ko def Yékini bi mu tuddee boppam ma doon avant centre Nigéria ci Sénégal 92 ñëw na fi waaw moom kon gëm naa ni dana ko def waaw ñun ñuy soppeem tey magam livre am bi mu génnee fii la ma ci envoyé benn dédicacé génne na livre ci boppam fii la ma livre am bi ndaw si mu ndaw la yónnee mu indi livre bi ci sama kër dédicacé ko waaw kon gëm naa ni dana ko def parce que dimension weesu na loolu waaw ndokk yàlla ba nga xamee ni tey jii mi ngi ci cercle mbër yi tax ku dégg làmp mën ko sopp ndax ñoom Double Less Mbaye Guèye ba ci ñoom Yaxya Diop Yékini kon ñu bañ a abuser ci sa temps rek non je suis content le dernier mot waaw di leen encourager parce que yéen a ngi ci loo xamee ni liggéey la bu dul jeex bii liggéey du jeex da ngay dem rek ba fi nga sonnee nga taxaw ndeysaan liggéey la bu dul jeex da ngay dem rek ba fi nga sonnee nga taxaw bu ëllëgee leneen ñëw waaw man nag li tax may sawar di leen gunge dama mus a gis bis journaliste bu ma jooyloo parce que dafa bëggoon Laye Diaw ba mujj def liggéeyu Laye Diaw waaw li ma doon def daf ko bëggoon ba tax ma defloo ko journalisme alors chaque fois su ma dajee ak jeune journaliste dama naan ci njaboot gi la mooy ñi nga xamee ne dañu bëgg journalisme à travers la ma doon def sopp ko ba fekk si ma si xam nga ki nga xam ne daf la sopp ba fekk si la ci liggéey kooku war nga ko jàppale mooy ànd bi ñuy ànd ma kontaan ci poète bi nag nii waxtu woo jëmee mag parce que dafa am mag ak màggat bokkul waxtu woo jëmee mag soo bañee màggat da ngay wuyu xale yi bëgg nga gunge leen soo jëmee mag bañ màggat wuyul xale yi bëgg nga gunge leen su boobaa daa des di mag te doo màggat am na solo lool gis ngeen ko mbokk yi mu nekk noo koo xamante ne ni heure boo toogee ak moom rek vraiment doo bëgg a sax arrêté ndax maanaam kàddu yi muy yëkkati fi mu koy jëlee maanaam xam-xam la boo xamante ni tey nit du ko mën a tegi nit maanaam du si mën a wax def dara lu dul rafetlu ko di si kontaan loolu di ko ñaanalaat rek gudd fan wér gu yaram comme ni mu ko waxee bokk na tey bokk nañ ni ma ko mën a waxee si maanaam ñi nga gën a influencé incité leen tey bañ maanaam suivre li nga xamante ni tey moo di journalisme di la sant rek di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram di jox ñëpp rendez-vous ba beneen yoon incha allah waaw chef anglaise peinture carreau lampe yu leer nañ climatiseur siwo bati la siwo bati dara fi jaarati siwo bati la siwo bati la siwo bati la siwo bati la daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na lépp lu jëm ci wàllu sanitaire moo xam siège anglaise la ak ay yëfam am nañu ko revêtement sol et mur biir ak biti bu taaru lool électricité bi itam mi ngi en place façon lumière boo bëgg am nañu ko waaye fàttewuñu benn yoon plomberie ay tuyaux ak robinet yu mucc ay façon peinture boo bëgg am nañu ko. képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103